gis naa tam beneen fruit boo xam ne dafa mel ni dañ cee toll ci jamono bii muy mango. dama gis ne léeg-léeg da jamono bi ñu toll meññeen mu bari la ci sunu bët waaye dafa mel ni joxuñ ko benn solo bi daal daanaka sëri ca lañ koy def wala di ko jox bàyyee ko xale yi te ma dégg ñu ne dafa am njëriñ yu bare bare yu nekk ci mango te tey jii nii mu bari lool yomb lool ni ma déggee njëriñ ak ni mu bare ni defe naa ñàkk ngee xam moo tax kon da nga gis sax ñoo xam ne mango dina ñëw barak ba paase te duñ ko mos kon boobu tam boo ñu ci doon indil ay njëriñ lan la ñu ci mën a dool waaw mango Dramé gis nga boo xoolee sunu borom période bu ci nekk meññet gu ñëw rek am na jàngoro ju muy dàq ni boo xoolee garab yi yépp du ñorandoo booy xool par période la su ko defee nit ki bu fekkee ne yeewu na bu dee mi ngi xelu tuuti dafa war a fexe ba bépp meññet bu ñëw bu ñor rek war na cee mos ci saison bi mu nekk waaw ci saison bi mu nekk soo ko xamee ak soo ko xamul am na lu mu lay dàqal am na lu mu lay fegal am na lu mu lay dimbalee foofu la yàlla nekk waaw boo ko xamee boo xamul yow am na lu muy def ci sa yaram nit li ma wax ci tàmbali émission bi rek lu ko yomb mu sàgg na ko mango bari na ay vitamines yu ci nekk parce que vitamine fibre da koo doyal sëkk te fibre mooy tax bàq gi di dund mooy tax bàq gi di tooy mooy tax nga mën a dem cabinet moo tax doo seere te yooyu yëpp mango nga ci nekk ñu sàggan ba tubaab yi di ko jël waaw di ko yóbbu li ñu ci indil bu far ak bu léger ñun ñu koy jënd ñu mel ne ñoom ne ñoo ñu koy jàngal te garabu mango saxul Europe fii lay sax fii lañ koy jëlee waaw Afrique lay sax waaye ñun xoolal suñu sàggante ñu ñëw nax nañu yóbbu nañ ko di ñu indil bu bi far bi mel nii bi léger bi am suukar ñoom seen yoon nekku ci loolu mango ñoo ko maanaam Afrique moo ko xam Afrique ngay ñëw mun na la boo totaanoo sooyee bu njëkkan xale waaw bu ko weñ demee ci tànk moo xam pont moo xam lu mu mën doon tétanos ñu ragal ci tétanos xobi mango dëgg la baxal naan jeex na ba tey mi ngi am sax ba tey xam nga mi ngi am benn dañ koy def waaw gis nga ko man sama daara ji rek xale yi fi mu ne ku ci am gaañu mën nga ko defal sa bopp sax te kenn du ko yëg léeg-léeg damay laaj benn xale dem mu ne damay togg xobi mango loolu daal damaa gaañu woon fii nga xam ne loolu dem nañ ba xam ko kon mag ñi ñoom teeloon nañoo trouvé ne mango maanaam njëriñ ji ci nekk foo ko natt weesu na ko waaye léegi ñu ngi koy bëgg a sàggane jeex na sëñ Abdou Samad am na benn bis ñuy def waxtaan ba mu wax na moom da cee def ab seetlu saa bu ko naanee at moomu du ci siburu te effectivement looloo ko tax a jóg xobi mango c'est lii am na benn bis ñu ci def waxtaan mu ne moom gis na ne xobi mango daal moom lu am solo tey noonu mu waxee noonu la demee xam-xam moo jàngale xobu mango boo ko dee naan ak a sangoo day seral yaram yaram bu tàng waaw yaram bu tàng day néewal jàngoro donte xob yu taxu ñoo jóg fruit bi moo ñu tax a jóg waaye loolu lépp ci mango ji la bokk mu bari lu ci suñu boroom dëxëñ mango ni mu baaxee ci maanaam mag noonu la baaxee ci xale macha allah waaw noonu mu baaxee ci xale noonu la baaxee ci mag lekk ko moom boo ko dee lekk aussi day tax yaram wi day récupérer boo ko dee jëfandikoo da ngay récupérer wu maanaam day xel mi yaram bi daal day ànd ak dal te boo tëddee da ngay nelaw macha allah xel mi itam day mën a xalaat bu baax a baax ci moom dafa bokk ci li nga xamante bi maanaam day gën a fatiguement day tax nit ki coonam bu baree bu jëfandikoo mango rek bu tëddee nelaw daf koy yomb mu récupéré wu day yomb kon loolu bokk na ci secret mango waaw jërëjëf docteur macha allah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci télévision bii di As-Samadiyya TV defe naa ñi ñuy bàyyi xel ci waxtaan wi xam nañ am solo koo xam ne ni waxtaan wi am na ko solo ci xeeti njëriñ yi fi jot a génn gum te